jërëjëf sëñ Moustapha Saliou nit la woon ku kii ne ma ko mën a waxee rek ku baax xam nga baatu bu baax moom day baat bu yaatu boo xam ne nii boo ko waxee dugal na jikko yu baax yëpp ci biir léegi nag baax googu rek moom ngay jël di ko détaillé waat waaye boo nee baax lépp ma nga dugg ci biir li gën a ràññiku ci moom ci li ma ci xam ndax dund naa ak moom aslëf xam naa ne bëggoon na Serigne Touba bëgg goo xam ne nii neewaa na nga koy gis ci nit wóolu woon na ko itam waaw te soppoon na ko cofeel goo xam ne nii bàyyee ko léppam nga xam ne day mel ne daal ni mu meloon ci Serigne Touba ci bëgg ak wóolu ak doyloo neewaa na nga koy gis ci nit loolu nag moom laa mas a xam ci moom di rub li ma nekk ci moom lépp xam naa ci moom it mokkal alquran te mokkal gu yéeme ndax man daanaa ko bés guddi yenn bis yi ci guddi gi yëpp mu tari kaamel bi te léeg-léeg day tari ba fenn mu pause tari fa ba yiti xasiida yu gudd doog a jàllaat loolu nag boo koy xool doog a tàmbali continué waat ba kaamel bi jeex ci guddi gi nga xam ne bu fajar di xar kaamel bi jeex loolu def na ko dul benn bu dul ñaar ci sama teewaay bokk na ci tam li ma teewee ci moom nga xam ne daanaka day mel ne xaw naa jéggim xel boo koy xalaat am na kaamil boo xam ne nii da ko bind ci sama kanam la ko bindee day bind benn xët xam nga boo bindee benn xët day tooy da ngaa war a xaar ba mu wow nga wëlbati ko waaye yàkkamti woon kaamil bi tax na day nattale baat bu ko bindee baat ba fa mu war a yem mu bàyyi fa këyit wa tàmbaliwaat ci beneen këyit bu bees te bu këyit wee woowee ba mu koy bind doo xàmmee fu mu xëcci wala fu mu ñoddi day yem net loolu nag lu miracle la loo xam ne nii boo ko day mel ne xel waru ko mën a nangu nit la daal koo xam ne ni dafa dëggu woon itam maanaam lenn ni caaxaan defe naa ñi ko xam ñëpp xam nañ ko ci wàllu googu moom lenn ni caaxaan maanaam bëggu ko woon nit la woon ko organisé boo gisee noonu mu doon dunde sax dafa organisé ba nga xam ne nii moom ni mu bëgg a dunde te jàpp ne nii la ñu war a dunde nga xam ne lim waraloo boromam dana ko jox ba mat sëkk te du ko yàqal nit ñi ni ñuy dawee jëm si ci moom du ko yàqal moo waraloon loolu mu daan tëjee nga xam ne day am lu muy jox boromam loo xam ne nii du tardé ba nit di ko yàqal moo tax mu organisé woon ba nga xam ne am na heure yoo xam ne nii moom lay ubbi waaye heure yeneen yi ci des li mu war a def yi lépp ci la koy def ci digganteem ak boromam ak yi muy lijjanti ci wàllu àdduna waaw nit la daal koo xam ne nii su ma ko mënee tënk ci li sëñ Tuubaa boo doon wax ne waccal jamia al ulama amilin waccal jamia amilina muxlisin waccal jamia muxlisina shahidin waccal jamia shahidina nasihin waccal jamia nasihina sadiqin étape yooyu yëpp da ko franchir maanaam xam-xam bi mi ngi ci bi xam-xam bi amee jëfe na xam-xam bi mu jëfee xam-xam bi ba noppi sellal na xam-xam ba bi mu sellalee xam-xam bi ba noppi dëddu na àdduna ndax moo waraloon ni mu daan dunde nii gisoo mu tabax étage wala mu def dara gis nga këram boo fi duggee da nga naan est-ce que fii la dëkkoon est-ce que maam doo gis dara loo xam ne nii lu yéeme la loo xam ne ni da nga naan kii ku matérialiste la wala loolu doo ko gis fenn dégg nga ku daan laabiire la ndax moom foo ko fekk buy waxtaan ci Serigne Touba di waxtaan doo bëgg mu bàyyi léegi nag maqaama ba ci mujj nag mooy as sadiqin mooy as sidq mooy dëggu waaw dëggu nag fa la yam ndax faisina ca tege na fawsu moo ca tege donc ko étape yooyu yëpp moom la franchir doon moo tax dundam gi mu mane ko nii waaw yàlla nag ci ni mu bëggee doomu aadama moom da ko bind ngir mu jaamu ko moo tax lépp loo mën a yor ci àdduna ak loo mën a am boo ko dëkkee rek da lay sàppi waaw jaamu yàlla rek ngay def te du la sàppi te la ko waral mooy dañ laa bind ngir loola moom da lay gën a neex waaye du la sàppi laneen loo mën a jël mooy ak lekk mooy ak naan mooy ak col mooy fooy dem di ko visiter saa yoo fa yàggee dem rek mu soof la ba mu des jaamu yàlla ngay def di ko gën a bëgg moom nag ba mu xamee loola daa mel ne sa jaamu yàlla googu rek moom la saxoo woon moo waraloon ni mu xawoon a jafe nga xam ne moom heure yi muy ubbi rek lay ubbi lam ci mën a recevoir ci ay nit mu recevoir ko delluwaat ci ay jaamu yàlla loola tan ba ma ko xamee ba muy nekk nga xam ne du woon jëmut mag sax noonu la daan dundee dafa am temps boo xam ne nii daawu ko
daaw ko jox kenn maanaam ci boppam la daan nekk ci diggante xam-xam ak yi mu war a def am temps boo xam ne ni da koy jox nit ñi ak temps boo xam ne da koy jox moom dafa mas a organiser naka jekk waaw moom daal nit la woon koo xam ne nii xaj na nit booy dund ak moom xaj na doo ko xam waaye day mel ne day dem ba génn fi ngay doog a settantal nag ni mu daan doxe waaye ab ñag la woon itam ci yoon wi ñag la woon ci yoonu murit ndax moo yoon murit bari na ñeneen ñu jóge faneen nara taxawal dara wala nara def dara waaye jëm ji buñ ko xalaatee ak xam rigueuram ak lu jëmul ci yoonu sëñ bi ni mu ci mën a xare tànk tubayam day daal di taxaw dañal loola tam taxoon nañu ragal ko waa wekk ko ba pare maanaam jox ko cër nga xam ne ab ñag la woon ci wàllu googu loolu daal moom bokk na ci lenn rek ci li ma xam ci moom xanaa rek di ñaan njaboot gi nga xam ne ni ñoo ko wuutu ñu jéem a roy tànkam yooyu te jëfinam yu sell yooyu itam ñu roy ko di ñaal suñu borom mu gërëmal ñu ko te dajale ko way juróom bu baax wa Cheikh Saliou Mbacké ca àjjana yu kawe yooyee wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh